looy def Mauritanie. seen Alamine damaa tappale si. man bay naan ataaya sama biir Mauritanie. noonu la demee dañoo ànd ak le secrétaire d'État Amadou Chérif Diouf ngir tappale si jàkkaarloog ñi nga xam ne tey jii mooy Sénégalais yi waxtaan ak ñoom ci accord yi nga xam moom la Sénégal signé ak Mauritanie donc tappale bi génn na Sénégal de. ba nar a financé tamit ñi nekk fii Mauritanie. ah oui war a financé ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk Mauritanie waaye tappale bi yemul foofu de xamul ni tappale nañ ba fay sunu ay bori de muy 53 milliards yi ñu amaloon agriculture tappale nañu ba def li nga xam ne tey jii moom mooy lancé ay autoroute de l'eau Promorène Foundiougne Fass Touré yooyu yëpp lancé nañ ko ci tappale bi. lépp ci tappale bi. lépp ci tappale bi tappale ñu bëri négocier suñu ay contrat 53 milliards 150 milliards dugg si waat Sénégal tappale nañu bëri négocier suñu ay contrat ASER waroon am 1500 villages yegg ci 1740 villages tappale nañu bëri négocier suñu ay contrat suñu ay accord de pêche ñëwaat ci Sénégal tappale nañu ba comptoir d'or yi nga xam ne tey ji waroon na am Sénégal SOMISEN tey créé na ko ñu defaree fii suñu or Sénégal tappale nañu ba dénn bitim réew dem Guinée Conakry créé fa loolu la ñu tuddee la route de l'aluminium mu war a indi li nga xam ne tey ji moom mooy bauxite war a jiwante ak li nga xam ne tey ji moom mooy sunu gaz ngir ñu mën a nekk li nga xam ne tey ji mooy ëpp de l'aluminium tappale nañu ba dem Sierra Leone créé fa loolu ñu tuddee la non warta jeex kat Sierra Leone dañoo tappale ba créé fa la route de l'acier bi nga xam ne mooy jóge ci seen manganèse ba fa ne ak sunu gaz de peau bi yemuñu foofu de tappale nañu ba yéegal Sénégal ci beneen niveau tey ñu nga Chine ginnaaw suba ñu nga feneen ak feneen ngir doxal li nga xam ne tey ji moom mooy Sénégal. li ngeen di tappale dafa bari waaye tamit. non tappale moo indi takkale. kon nag takk na. takk na.